بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء mbokki ñu ngi leen di nuyu di santat borom bi subhanahu wa ta'ala mayat nañu dajewat suñu dars al aqidah ñu andon ci ak haqiqatu tawhid te suñu bindu bi wess moy shartul awwal min shuruti la ilaha illallah shart bu ñeuk ci shurutu la ilaha illallah waxon nañu ne juroom la wa bi surutin sab'atin qad wudi'at wa fi nususil wahyi haqqan waradat une juroom ñaari charte la te charte yu bu ci nek nak alquran ak sunna ñoko woné ñu jëlone charte bu jëk bi moy al ilm te bobu lañuy motali tay al ilm ndax te bokk nañ ci gëna am solo moy xam xam kon tay ñu ngi dooré ci hadith abi darda radiyallahu an qal sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu tariqan ila al-jannah wa innal malaa'ika latada'u ajnihataha ridan li talibil 'ilm wa inna talibal 'ilm yastaghfiru lahu man fi samai wal ard hatta al hitanu fil ma wa inna fadl al alimi ala al abidi ka fadl al qamari ala sa'iri al kawakib inna al ulama hum warasatu al anbiya inna al anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warrasu al ilma faman akhazahu akhadha bihadhin wafir hadith abi darda di leral ponk bi ponk bu ñeuk ci la ilaha illallah wala bok shart bu ñeuk ci la ilaha illallah nga xamne bala nga koy jiriño nang ko wara jiriño du yem rek lamign bi wax ko ay fokk mu bok lamign bi xol bi xam limu fas lan la li lamign bi wax lan la lolou moy charte bi moy xam xam hadith bi nak ngeene lu xam xam umuman lañuy wax rawati na nak ci tawhid mom yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mune kep ku jog jaaru yoon té la tax mu jaar yoon ba day sakku ji xam xam mune yalla yombalal ko yoonu aljanna agagul de mom da jaar yoon bi rek foy dem demay jangi te dinem lay jangi mune ki def lolu yalla dina ko yombalal yoonu aljanna ndax te lepp luy tax nga am aljanna rek yalla dila ko yombalal lepp luy tax nga ñak aljanna rek yalla day dox sa digante ak lola kon ngeenel bi jangi ki jangi lañ wax ak ngeenelam ki jangi mune malaaka yi dañuy wacce seeni laaf ngir kontan ki tok di sakku xam xam jeta yi yunus sallallahu alaihi wasallam mune malaaka yi dañuy ñew wurñu wurñu yalla wacce as-sakina way dal yalla tuddula famom kon lol lay wax fi ne malaaka yi dañuy wacce seeni laaf ngir bekk ki tok di sakku xam xam mune ki jog di sakku xam xam diko wuti mune lepp lu nek ci asaman dina ko jegulul dina ko ñaanal jegal li ci asaman moy borom bek ay malaakam
lepp lu nek ci souf lepp la wax dina ko djeglul mune ba ci njalaw yi nek ci bir nokh mi kon du soufu jeri ji rek même li ci nokh mi njanaw yi lepp lu fa nek ci xetu ndindefu yalla mune day djeglul borom xam xam mune ki am xam xam ni mu gene ki xamul di jaamu yalla ñaar lañu ñoom ñep gëm nañu yalla ñoom ñep farlu nañu way ki mom dafa xam nu muy jaamo yalla way ki mom xamuko mu ngi taxaw nak di jaamu yalla mu ne ki xam nim ko gene mu ne ni wër yi gene bi diw yi non la ko rawé non la ko gene mu ne borom xam xam yi ño donu yonenti borom xam xam yi ño donu yonenti ño len wutu ci jangale ak leral ak jubanti munete yonenti ken donu len len du deureum du 15 liñ len donu moy xam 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 muné kep ko am xam xam na nga xamne am nga ndono bu mag lol kon li moy gënalu gënalu xam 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 bobu nak lañu def charte awal ci surutu la ilaha illallah mune aya yi ahadisi nga xamne day wax gënalu xam xam mune upp na munu ñu ko pek dañ ci tuddu len rek mune japp nañ ne sax liñu tuddu warna doy insha Allah mune ndaxte djublu way bi fi nekul ñu waxtane ngeene lu xam xam ak borom xam xam dedet djublu way bi fi ci buntu bi nañu xamne xam xam moy shart nga mëna deg la ilaha illallah ndaxte lañ ca nam fiñu tambalé won moy da ngay dakk saxal loy dakk kon fo nga xam lan ngay dakk dakk shirk dakk sihir dakk bid'a aki mbokam yoy ngay dakk lan ngay saxal tawhid tawhid wetal yalla ci ay turam ak melom tek ko ci kam xam ak lu la wour ak selal ni charti deme mune kon lolu dong moy djublu way bi fi motax jarul baril anam yu bari lol mune ndaxte bat bi da am lu mu laaj laaj na ay ndigal yu ñu wara jëfé laaj na ay téré yu ñu wara bayyi laaj na ay sanction yu ñu wara appliquer laaj na ay acte yu ñu wara léral ba nga né la ilaha illa allah yoy yeb dang ko wara nang ko wara xam té lolu moy xam xam mune wa hadha ma bayyanahu fil fasl al awwal mufassala mune lolu sax léralon nako ci gannaaw bemu lèr waya ayut an nujumila huna aidan ayut ñu junju ci tuti ci place bi waya nak du djublu way bi waya nak laaj na fokk ñu wax ci ndax liñu soxla mana lèr mana sax ci xol yi mana sax ci xel yi al azhan wal qulub ci xol yi ak xel yi mune ndaxte lolu moy kenuk diine ci lay sax niko cheikhul islam ibnu taymiya waxe rahimahullah mune règle yi al mutaalliqa bi taqrir at tawhid yo xamne def lay teunkel nga xam pass pass ak wetal yalla def lay teunkel nga pek lepp luy shirk ak lepp luy téngal ak oppal
numu muna mel rek nga ragne ko yow nga moytu ko ak kaddu ya nga xamni mo lay jeme ci lola ak kaddu yi la koy leralal mu nek nuran ala nur mu nek leer ci ko leer mu ne waaw waaw fal amru jiddu azib fal amru jiddu azib mu ne mbir mi mune mbir mi magna lol ndax ñaar rek am amul ñet imanun aw kufrun lol rek am da ngay gëm rek ma nga weddi waye digënté bi amul ki jema dox ci digënté bi koku lañuy tuddé wa fi darkil asfal minan nar kon ki ñuy jema laqalaqal fofu té amu fa place lol moy nafaq kon nit ki imamu gem wa imamu weddi imma sidqun aw nifaq imma cha lam wax mu deggu cha wala mu nek nafaq lim koy yobbe nak cha atte ba imma jannatun wa imma nar atte bay ñaar yoy rek am al janna wala safara yal nañu yalla musa safara motax mu wax la ci suratu shura di leral atte babu pare ñaar yoyu dañ ño am fa fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir ñu ñaar ñoy kam bu ñu dañ be xaj len ñaari xaj mu ne benn bi ñu womot jimale al janna benn bi ñu womot jimale safara wal iyaz billah ñaar yoyu dong kon nit ki da wara leer ci lolu mune waya bo sété ñaata nit ño sanku li len sank moy réré sen diiné wa kam dhalla minan nas bi sababil jahl dhalla moy sanku al jahl moy réré diiné ñaata ño sanku te li len sank moy réré diiné ci lan lay firi ak lan la diiné laaj mu ne ñu ngi ñaan borom subhanahu wa ta'ala ñaanal suñu bop di leen ñaanal yalla nañu yalla musal ci reer wa yalla nañu baxé jappandal mu ne kaddu gi ma leen wax te ñu xam ko moy la ilaha illallah kaddu gu mag la da ngay dakk bokale nga saxal wéetal da ngay dakk yeyo jamu ci lepp lu dul yalla nga saxal yeyo jamu ci mom kenn dong kot ci anam yep mune liñu wax uluhiyya niñu xaje tawhid tawhidur rububiyya tawhidul uluhiyya te wax ju upp ji yep mu ngi ci uluhiyya mune tawhid bobu ciosanam moy jamu ciosanam moy jamu te xam ngeen batu jamu batu jamu moy noy nangu nexa jifadeko motax yoon wuñu gudrone be mu noy te bax ñu ne tariqun muabbad hakaza kon ibada niko ibnu taymiya lerale rahimahullah اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة تعريف بي جارون في ديفينيسيون بي من العبادة بوكو سيتي تور لا تور تور بو داجالي لب لو يالا بغ غرمكو mo xam wax la jaamu lay tuddu mo xam jëf la jaamu lay tuddu mo xam lu feñ lu ñuy gis la jaamu lay tuddu mo xam lu dess ci biir xol mënuñu ko gis jaamu lay tuddu kon lepp lu yalla bëgg gëreem ko rek jaamu yalla la lepp rek lepp mu ne kon nak buñu sétlo fi fokk ñu am ñaari ponk pour mëna am jaamu yalla bobu
ñaari ponku yoyu ñoy kamalul hubbi lillah ma akamalil dhulli lillah jalla wa ala mune benn bi moy ñaari ponku yoyu moy fokk sa ciofel ci yalla nek lu mat seuk la soko meuna jaamu jaamu bu jaar yoon ñaarel bi fokk sa toroxlu ci yalla nek lu mat seuk hakata kon ñaar yoyu moy fi yalla nek ci sa xol dara yeggu fa ni ngay toroxlo ci kanamam do ko def fenen fudul fofa ñaar yoyu ñoy tax jaamu yalla nek jaamu yalla mune naka nonu fokk ñaari charte dajé ci jaamu yalla bobu soga nek jaamu yalla moy al ikhlas wal ittiba ikhlas moy selal ittiba moy roy jaamu bobu am foko jélé budé ya ko xélat baxu fokk nga am foko jélé té ballu way bi ñaar dong la yalla rek mo la muna wax jaamu yalla bu valable ak yoonentam keneen ku dul ñom ñaar munu la indil jaamu yalla bu valable ndax te xamuko yalla mom xamna limu bëgg mu ne la li la bëgg deyna yoonent bi limu bëgg yoonent bi ne ko li la yalla bëgg nga def lool keneen ba leneen ludul ñom ñaar lo indi ci jaamu yalla bida lay tu te mardudun alayka yawm alqiyamah te boko jamo yalla bes penci yalla dina lay beuguma parce santuma la ko won kon beuguma kon il faut ñaar yoyu ñu bayyi ci xel kon diine leppam moy jamu bi fi'li ma amara Allah bihi wa tark ma naha Allah an moy diine jamu te jaamu ci bopam moy lepp lu la yalla digal rek nga necca lepp lu na tere nga suri ko lolo tax ibn al qayyim waxna junju ci lolu wal amru wan nahyu alladhi huwa dinuhu wa jazaohu yawm al ma'ad athani mune digal ak tere moy diine ak yalla te falay natte buñu dello ci mom atté ba fala koy natté mune kon nak wéranté amul an al ibada allati khuliqna laha hi mune wéranté amul kon jaamu bi tax yalla amal ñu moy al ibada al khalisa allati lam yalbisha shirkun bi ibadati shay'in siwa Allah ka'inan ma kan aw man kan mune kon jaamu yalla bobu moy lu sel luñu jëmalé borom bi subhanahu wa ta'ala fekk xoju ñu ci bokalé bokalé bobu moy jaamu ludul yalla lu mu mëna doon nak lu am xel la mbalu ñak xel nit lam malaka lam jinne la moy yi am xel malaka jinne nit amna xel boko jamo shirk la li amul xel moy garab yek tabakh yek mala yek te yoy yep amna ñukoy jamu leg leg sax yaw nga bok ci ñakoy jamu te xamoko fek la ngay def shirk la te yaw xamulo lele nga dem ci benn bureb fas fa dara lele nga fas dara ci benn garab ci benn juntu way be ci galaj bi nga tak amna lo ci fas parce que bo ci fasul dara rek dof la lan nga ci fas yani jalbul manfa wa daful madarra lolou nga ci fas moy mu ñoddi la yu mu fankal la lor hada wa aynu shirk kon am nga keneen ku lay jox yi am nga keneen ku lay fankal lor kudul tabaarak wa ta'ala kon hazi ibada
pas pas bobu yakar bobu nga yakar ci sa galaj bobu koku jamu nga ko kon motax mu nek shirk na motax yunus sallallahu alaihi wasallam dal di ko leral man allah ka shay'an faqad ashak mu ne kep ko tak dara ci anam bobu mu ne waw mu ne bokale ga fi lan bokale bay yu bari duñu baye xel ci anam bu mel nona motax mu ne lu am xel ak lu ñak xel mom borom subhanahu wa ta'ala leral na lolu wax nañu ne wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a jaamu len yalla bu len ko bolé dara yéféri lolu lañu waxoon mu ne yeen li ngeen di wax ñun fasuñu lolu ñun xamnañ ne lata uza manata sakkuñu kenn duñu jox kenn wërse duñu taw duñu défendre ci lenn ñun xamnañu lolu waya nak li tax ñu jëm ci ñoom li yuqarribuna ila allah faté nañ lolu shirku la mu ne ñun dañ fay dem rek ngir jégué yalla yalla mu ne bo may jégué du nonu ngay def bo may jégué kabaral bo ma bëggé jégué nel subhanallah ne la ilaha illa allah ne la hawla wala quwwata illa billah mu ne lolu mo may jégué wasjud waqtarib mu ne kon bo démé ci lata dañ may gëna sori do ma jégué ko fi wax nak lolu lay wax non man kay xamna galaj mom du bo may musal man xamna yalla mo may musal mais sabab lu rek sabab lu bobu da moy shirk xam nga yalla mo lay musal du galaj lutax nga jël ko limaza khasa da nga wonu wul yalla wala lo japp koku ben sew sew bu ndaw la bo xamne day recc ñu bare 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 ñu bari lolu def len di recc lan motax mu recc len al jahlu rere dine xamul lan la ci yalla wax xamul lan la ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax xamul lan moko ci fek lan moko yobbe ci lolu wajadna abaana ala umma ñun li lañu fekke won suñu bayyi kon sa wax ji du tax ñu bayiko hadi yal muskila lolu taxul ñu yoni yaronte bi sallallahu alaihi wasallam pour bayyi bayyi lolu ñu don def parce que yalla bugguko té ñi nangu won bañ ko bayé déllu wuñu ci problème bi nak moy ñi né gëm na bé paré té lén li yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax duñ ko def lén li yalla wax duñ ko def afatu minu bi ba'dil kitab wa takfuruna ibab da ngay xol lila neex rek nga gëm ko xol lenen rek nga dakh ko yaronte bi amna lu mu wax nga gëm ko diko appliquer waye amna lu mu téré nga rank nga né do ko bay koku foko tek lolu moy jafé jafé bi yalla ñu yalla bété xiwal kon borom bi subhanahu wa ta'ala fi ci aya bi bolé na diklé jaamu yalla bi mu farata bi nga xamné faratal nako ci nit ñi bolé nako ak téré bokalé bi mu haramal ci nit ñi wa'budullaha wa la tusyriku bihi shay'a wa'budullaha moy ndigal bi moy jaamu len yalla kon bobu moy inverse bi moy illa allah wala tusyriku bi shay moy la ilaha bu mbokale mom dara hakaza kon moy la ilaha illa allah wa abudullaha wala tusyriku bi shay mune yoy la daldi bolé kon aya bi woné na né moytu shirk soriko shart la li tax jaamu yalla wër ku julli won di gistal jaamu bi yakul julli bobu du ci am tiyabo su ci bëggé ndëggal du ci am tiyabo kon fokk julli bi mu def ko parce que yalla ko diglé bu wété dina ko def bu nekké ci mbolo dina ko def khalas lolou moy ikhlas yalla nañ ko yalla yombalal borom bi nañ ci benen beurep ci ayatul an'am walau asyraku la habita anhum ma kanu ya'malun suñu bokalé ma mabbu ci jëf
motax ñen ñi di yéem naan nga def lenn lu bax ñu fey la fukk nga def lenn lu bon ñu fey la ben ñu dem bespej ben bobu gëna bari fukk yi nu mu démé yomb na yow def nga lu bax am nga fukk joggé fa bokalé ñu mabbu fukk yoy nga dem zéro ben bu bon bi mon mu ngi nek légui benen bu bon bu benen ñewate am nga ñaar bu ñewate am nga ñet bo julli waté bokalé mab nañ ko yaangi zéro bo moytu toujours yaangi zéro toujours lu ci upp yaangi zéro dat ci bokalé nga sax budé ku tak galaj fu mu tollu mu ngi bokalé haza daiman fi sifr yoy il faut ñu bayyi ci xel dé fokk ñu bayyi ci xel bo tité wo ku dul yalla bo amé li nga bëgg sant ku dul yalla bo soxla ñaan ku dul yalla mi yépp ay kaddu la mi yoy yépp bokalé la yépp bokalé la té lepp da nga gis do ma da way diko def gis julli di diko def kon jëf jaangi mab rek mu yaakar ni mu ngi yoré dara motax borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne seen jëf kasarab kasarab moy bu naaj wi tangé nga xol fu sori mu ne da nga yaakar ne ndox la mu ne ku mar yaakar ne ndox la bu ñëwé du fa fekk dara fekk nak yalla ng koy xaar haka kon jaamu yalla fokk ñu taxaw ci mu ne kon jaamu bobu ak mbolé seeni xajam tasduru an ta'alluhil qalbi bil hubbi wal khudu ne jaamu yalla bobu day joge ci bir xol bi nangou ne yalla lañ ko wara defal mu and ak tofel mu and ak toroxlu mu and ak def sa bop ci anam bu deyadi mu and ak yaakar ak ragal mu ne lolou moy jaamu yalla yoy yep fokk mu dajje ci xol bi même ba nga taxawé di jaamu yalla yaangi yaakar yeen ma deug yalla wa yaangi ragal est ce yalla du dello jëf ji kon moy tax do ngistal moy tax do ko def ci reer fokk nga xam deug deug li jaamu yalla la li du bida li du bokalé sino da ngay sax ci bida ak bokalé japp ne yaangi jaamu yalla te jaamu wo yalla kon lolu nit de ci wara gor gor ñaar yu jafé nga bolé ko baynal khawfi wat tama ragal yaakar hakaza ragal yaakar borom subhanahu wa ta'ala bolél nañu ko ci ben mbir ku nek diko yegg ci xolam mu ne xim xim mu ne legé nga gis ben xol bi mu ngi yaakar mu ngi ragal parce que xim bi xamul bu tawé lan la mais mu ngi yaakar taw bi bu ñëwé gantax yi am nangam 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 daldi am tol yi naat mais loolu yaakar bi mais est-ce bu ñëwé inondation du am est-ce ngalaw du ñëw fagaagal est-ce tonnerre yi du ñëw reey la mais yoy yep yoy lan la ragal mais téwul yaakar bi mu ngi ci biir xol bi ñaar yoy yep dajena ci benn xol mu ne nonu nak borom bi subhanahu wa ta'ala bokoy jaamu non la wara mel ci anam yeb non lañu wara mel mu ne ndax te mom dong nak mo yeyo lolu keneen ku dul mom yeyo wuko kon lolu ci bir xolam kum ko jemalé te du yalla bokalé na su saxalé lolu ci bir xolam jemalé ko borom bi mu ne nanguna ne borom be ko mom nanguna rububiyya ak uluhiyya mune kama hakama Allah ala al-mushrikeen fi al-waqt alladhi kanu fihi yu'minun bi anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir mune nakalo yeve yu jundjom legi mune ñom nangu won nañu te gemon nañu ne yalla mo len sak yalla mo len di wërsegal yalla mo len yoré gemon nañu lolu mais yalla atté na ne sen jaamu yalla bi baxul baxu ndax te da am fuñ ko joyanti jëmele ko fa mune lolu baxu
kon mo le lolou mo lay won ne amna fo wara jaar jaamu yalla bobu la tusihhu illa bil bara'ati min ibadati kulli ma yu'badu min dunillah fok nga bayyi bokale fok nga bayyi bokale yangi jaamu yalla bolé ko bokale duñ ko nang parce que mo taxone ñu bañal ko musiku makka yalla mu ne bolé laaje ku len sak ñu yalla kuy wacce taw ñu ne yalla kuy dundal di reey ñu ne yalla kuy topoto mbiri ñu ne yalla e lool yeb saxal nañ ko ndax yalla nangul na len abadan loolu ñu saxalon yow julli bi loolu nga saxal loolen rawe yow jaddo fen bole wo ci lata bole wo ci uzza bole wo ci manata bole wo bammel bole wo galaj bole wo garab bole wo yow kenn ki dongo la lool dongo nga len rawe ñom nak dañu xoj sen tawhid bobu yalla ne len bugatumako ganna xoj ngeen ko rek surna man yalla li rek la beug wa abdullah wala tusiku bihi shay'a walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun suratul nisa suratul an'am mune jamulen yalla mulen ko bolek dara su ngeen ko bolek lenen mu mabbu sen jëf mune jëf ja bugatumako wal iyaazu billah lolo tax ñu ne kep ku ne la ilaha illa allah yajibu an ya'lama aidan annaha nafyun lil andad mune kep ku wax baat bi tudduko mune warna xamne nak dakal na yalla morom kon limuy soxlal yalla duko soxlal kenen dakal na yalla morom kon yow julit bi gem nga lolou tek nañu ñam bismillah khalas bo fa tuddé tour kudul yalla rek ashrakta billah parce que yow ya ko waxon legi yalla yow la doylo yow dong la doylo kon buma lek buma bugge barké dama yone bismillah ci touru yalla kenen ki tok na ci touru nit kon ashraka kon bokale bu wara gi non ashraka billah yoyu sew la yo xamne nit ki warul diko sagane lolou duñ ko sagane de parce que kenn tuddul nit ni rek tuddo nit ni rek de parce que amna lutax ka tuddu ko parce que yaakar nga ci mom ni tour biñ ko tuddu amna njariñ amna lum lay indil amna lum lay fankal haza allazi sammaita bi ismihi mata wa dufin leg leg koku nga tuddu deena bañu sul ko limadha ma zakarta al hayy al qayyum lutax yow wowo tuddu lo ki dundu be faw limadha tarakta al hayy wa da'awt al mayyita dalu question la lutax yow nga bayiku dundu nga wo ko de limaza innahu al jahl rere danger bi rek motax nga def ko mais soko xamone xelato ko parce que kula jappale nga beug ki dundu moko mat ki am ludul jeex nga beug yalla ko yore ki am sañ luko neex mu def koko yalla limaza da'awta ad-da'if wa tarakta al-qawi lutax nga wo ki amul barilewul nga bayyi fi ki am sañ barile limaza innahu al-jahl dara indi ko dudu reer rek xamulo conséquence bi reere tawhid sagane xam top sago lolou dong moko indi mais amul lenen kon alaykum bil ilmi kon lepp loy def gorgorul ci xam fexel nga xam parce que lolu chart la bo xamne la budda min kon lolo tax baat bobu kep ku ko wax rek mu wuti wat kenen wala lamuy wut ci yalla wuti ko ci kenen lu melni ash-shabih wal mathil
wal munawi wan nazir nga set nirale wala natango wala ni ko waxe adversaire mune nax nga sa bop lolo ta borobi subhanahu wa ta'ala mune fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun mune way way yewitam nak bul wutal yalla niro walé fek xam nga ni niro wul ak yalla pakasal woko limaza ndax japp nga ni bo bëggona daanu mën na jog ñew japp la mais yalla man nako yalla gis na la yalla deg na kaddu bi nga xamne wote nga ko kontan na ci imam musul la wala mu jéggal la sa bakkar waye bo wowe keneen ku dul mo yalla mu ne ki def ma yeb ki def ma yeb parce que buma yabudon du def li ma xam ma man ma am ma sañ mu bayima fi dem wo ku ko xamul ku ko yegul ku ko degul ku ko manalul limaza hada ya ikhwan innahu aljahl dara def ko ludur re diine rek baña jang sa diine rek baña xam tawhid rek lolu dong dong moko waral waye amul leneen kon mune mbok yi nañu baye xel ci borom xam xam bi limu wax moy Hafiz Ibn Kathir mune la tusriku billahi shay'an bu len bolek yalla ak len min al andad allati la tanfa wa la tadur mune ñooñu nga koy bolel yo xamne munuñ la jeriñ munu na lor wa antum ta'lam ne yow sabab sa xam nga ko yow xam nga ko de nu la jeriñ num lay fankale ku de akhi non nit de ci wara baye xel mune yow ci sa bop xam nga ne la rabba lakum yarzuquhum khayr neul ku ne xam nako xam nga ne wor na la peng ne amul kenn ku fi nek mom la dila wërsegal ku dul yalla mune ku ne xam na lool nonu kenn wérante wuko mune waqad alimtum an alladhi yad'ukum ilayhi ar-rasul min at-tawhid huwa al-haq alladhi la shakka fi la ibn kathir wa mune yow ci sa bop xam nga ne yonentou bi sallallahu alayhi wasallam lam lay wax dila ko jangal ci tawhid wetal yalla mune wor na la peng ne loloy deug woro ci am sikki sak kon lutax nga bayiko jëm ci leneen innahu al-jahl da nga nangul jang rek da nga xamul motax ñen ñi la gëna bëgg reeral dañ lay moytu lo jang moytu len xam xamu legi moytu len téré yu wéx yi moytu len étudiant yi moytu len wahhabit yi es innahu al-'ilm xam xam la ken créé wuko borom subhanahu wa ta'ala moko wacce wax ko mu leer nañ yunus bi sallallahu alayhi wasallam jangale ko dundu ko kon nak mbok yi nañu baye xel ci waxu ibnu kathir mune bo delu waté ci sahih bukhari sahih muslim ci riwaya abdullah ibn asud radiyallahu anhu qala qultu ya rasulullah ayu dhanbin a'zam qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak abdullah ibn mas'ud mune yaronte sallallahu alaihi wasallam dama la laaj ban bakkar mo gëna mag ban bakkar mo gëna mag mune nga wutal yalla morom te mo la sak ne lo gëna mag wutal ko morom te mo la sak mo la mom nga wutal ko morom mom yalla mune bakkar bo mo gëna mag kon bakkar ban mo gëna mag shirk mom rek la yalla wax ne ku deew ak mom duma la jéggal mom dog yéne ti wax nañu ñu bari ñu dé ak ay bakkar yu bari comme hadithul bitaqa ne yalla jéggal leen parce que yobbo nañ tawhid mais kepp ko xamne yobbu na bokalé yalla mu nañ sayé duma la jéggal parce que la yaghfir an yushraka bi
est ce que lene lu du non du ko jegle wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha nit ki de ak bakar budul bokale yalla ne ko jegal yunus sallallahu alaihi wasallam ñu dekkal ko yalla ne ko li ya ko def mu ne waaw mako def de wallahi mako def yow rek la yakar nak mu ne ko jegal na mais lol moy lan ghayr shirk innahu man yushrik billah faqad harrama allah alayhi aljanna yushrik billah bimaana wa mata ala shirki kep ko bokale be faato bokale yalla mune haramal na ci mom aljanna yalla nañu yalla may tawhid hadith bi moy hadith tufayl ibnu sakhbara أخي عائشة لأمها قال رأيت فيما يرى النائم كأني مررت برحت من اليهود فقلت من أنتم حديث بجد موم كيغا خامني موي طفيل ابن صخبرة من مبوك عائشة رضي الله عنها تي نيغو يايام موم طفيل mune man day dima gint melni dama rombu mbolo ci yahoud manelen yenay ñan manantum faqalu nahnu alyahoud mune ah ñun day ñoy ñoy yahoud faqultu innakum la antum alqawm mune manelen waw ndax yenay gaaya lawla annakum taqulun mune yeen dal bu nekkulon len rek manelen yeenay gaaya ni mana yeenay jaamu yalla deug waye nak nekkulen gaaya lutax mune parce que yeena wax ne uzair ibn allah kon nekkatulen gaaya uzair ibn allah nekkatulen gaaya قالوا وأنتم القوم لولا أنكم تقولون ما شاء الله وشاء محمد يهودي تونتكو نيكو يني بو نيكو لول لين ما نيناي غايا وا يني جولي دي نيكاتو لين غايا لوتاخ مون باسكو يني تام داغي واخني بو صوبي يالا اك محمد مون يين داغين كوي واخ مون كون يني تام نيكاتو لين غايا outal nañu yalla dom outal ngeen yalla kumu bokal ci mashiam mune mana ci gent bi summa maratu bi rahtin minan nasara mune ma dem rombat benen mbolo ci nasara manelen innakum la antumul qawm lawla annakum taqulun malena gis ngeen yeen ni yeen ay gaaya su nekkulon yeen ngi wax ne al masih ibn allah mune lolou motax nekkulen gaaya parce que wax ngeen al masih ibn allah fa qalu wa antumul qawm lawla annakum taquluna ma sha allah wa sha muhammad ñu dajje ak yahudi li ñu waxol ñu ne tufaylu yeen ni yen itam bu nekulon li ngeen di wax yen ay gaaya wa yen itam da ngeen taxaw def ne bu sobe yalla ak muhammad munefa lamma asbahtu akhbartu biha nasan mune bama yewo sama gentu gogu ma netti ko ay nit summa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma dem nak ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu biha ma netti ko lima gent fa qal hal akhbarta biha ahdan mune bala ngay ñew ndax amna koko wax ndax wax ko ko bala ngay ñew mune qultu na'am ya waw amna ñeneen ñu mako wax bala may ñew yonent bi ne falamma salla zuhra qama khatiban mune bañu démé julli ji tisbar nak yonentou bi jog taxaw di khutba mu jog taxaw di
di khutbah mune mu sante yalla bak yalla nelen inna tufailan araa ru'ya akhbara biha man akhbara minkum wa innakum kuntum taquluna kalimatan kana yamna'uni alhaya'u minkum an anhaakum anha fala taqulu ma syaa Allah wa syaa Muhammad walakin qulu ma syaa Allah wahda ki cinjil benu da'wa bila mune tufail amna lu mu gent amna ñun ko wax ci yeen mune gis ngeen kaddu gogu ngeen don wax moy insha Allah wa syaa Muhammad mune kaddu la bo xamne musuma ko rafetlu wala lutax terewu balen ko mune xana rus len rek faqat dama len rusone rek bagn len motax terewu malen ko way bes niki tay kenn buum ko waxati na ngeen wax su sobe yalla mom dong motax kako waxon mu jog taxaw mu ne ko ajaltani lillahi niddan wa yaw nak legi dag ma def buga def moromu yalla be nga may bolé suñu ciobaré qul insha Allah wahdahu su sobe yalla mom dong nyaata ci ñun moy wax ni sobe yalla ak diw kaseer ndax wax ci yegg na ci mom ndax gem na ne yoonte be ko wax parce que problème bobu la mën nañ ko wax hadith bi moy du gem na yoonte be ko wax du ko gem kon yoy yeb ay jafé jafé la lan motax gemuko al jahl lan motax gestu wuko al jahl kon a'udzu billahi minal jahl yunus bin sallallahu alaihi wasallam didon muslu ci rir hadith abdullah ibn abbas radiyallahu an mune ben way neena yunus bin sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah wa shi'ta bu sobe yalla ak yow fa qala lahu an nabiy sallallahu alaihi wasallam aj'altani lillahi niddan qul ma sha Allah wahda mune waw mag lay laaj dang ma buga def moromu yalla wa yow itam nak neel bu sobe yalla rek nga yem ci munela yaw sama mbok mi kholal kharuk yunus bin sallallahu alaihi wasallam ci sam tawhid ci leral ko ci lenn bum ko lendemal lumu muna don dina ko leral dina ko setantal bemunañu man qala la ilaha illa allah yajib an ya'lama annaha kufrun bitaghut wa imanun billahi wahda mune kep ko wax baat bobu way deug deug nak warna xamne weddina taghut weddina lepp lu dul yalla saxalna ngem yalla mune kon lolu nit ki de ci wara deuguer lan moy taghut mune comme niko ibnu taymiya ibnu qayyim leralé wa kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in fataghutu kulli qawmin man yatahakamuna ilayhi ghayru Allahi wa rasuluhu aw ya'budunahu min dunillah aw yattabi'unahu ala ghayri basiratin min Allah aw yuti'unahu fi ma la ya'lamuna annahu ta'atun lillah mune li moy ta'ghut lol la ibnu qayyim leral mune ta'ghut moy lepp lo xamne jam bi eppal na ci romb na famu warona yem romb nako dal di eppal mune mo xam ab jamu la mo xam ab roy la mo xam ab deglu la ngir nga def mune xet bu nek sen taghut moy ki ñuy dem ci mom mo atté len té du len atté ci téréb yalla ak sunna bi yunus sallallahu alayhi wasallam mune koku taghut la mune ak kep ku ñuy jaamu bayyi fi yalla lu mu mëna doon mune lolu taghut la
mune ak kep ku ñuy top di ko roy te sharia rubdalu ko ko mune koku itam taawut lay doon ak kep ku ñuy deggal ay kaddum di ko jëfé donte safa non ak sharia mune koku taawut kep ku ñuy jox liñu warona jox yalla mu nanguko mune koku taawut kon lolu moy moy taawut mom lañu borom subhanahu wa ta'ala waxone wa man yakfur bi taghut lum ci tek wa yu'min billah lum ci tek allahu akbar la budda min al kufri bi taghuti wa tamassuki billah lolou mo lay may diine xol bi du nangu boole fop lepp li ci xol bi ngay genné ba mu set wetch motax boy duggu ci diine loy wax ashhadu an la ilaha lepp luma fason bes niki tey mune waw feccina ko sandina illallah kudul yalla kon nak fasna ko kon koku faqadistam sakabil urwatil wusqa lan fi samala mune koku mo jappandu ci boom bo xamne du finjeku du dag mune koku mo ci yapp kon lolu moy tawhid kon lolu lañuy soxla ci kep ku wax baat bi ndax te waxale nga ci ne la khaliqa illa allah amul kenn kuy sakku kudul yalla wala raziqa illa allah amul kenn kuy wërsegal kudul yalla wala mudabbir wala muhyi wala mumit illa allah kenn munul topato say mbir kenn munul la dundal kenn munula rey illa allah lolou moy moy tawhid mune kep ku saxal lolou nak wajaba an tusrifa al ibada kamilatan ilayhi wahda warna ci mom nak jaamu yalla bi yep mu jemalé ko borom bi subhanahu wa ta'ala kep ku wax baat bi yajibu an ya'lama anna al hukma lillahi wahda kep ku wax baat bi rek mais war nga xamne nak atté mom yalla dong moko mom kon kep ku teural atté ja'ala nafsahu ilahan yu'badu min dunillah koku def na bopam ne mom yeyo nañu jaamu ko parce que teural na jaami luy nosé seni dundu kon def na bopam yalla kon ya war nga xamne la hukma illa lillah war nga yek ni atté mom yalla ko mom kenn amul ak nit mune day teural atté organisation mune day teural atté ak mbolo ak rew mune day teural atté kenn amu ci droit ci sharia ci biti sharia xana way ci bir sharia kenn amu ci droit al atté lillah inil hukmu illa lillah kon kopp ku ko def rek jalgati nga atté ba nak digante mok boromam ño xam naam kon lolu nit ki na yek ne jalgatina te def na bokale ndax kila sakol bañal nga ko kila wërsegal bañal nga ko kila dundal bañal nga ko kila rey bañal nga ko ki topoto say mbir bañal nga ko te bo faato mom ngay fekki li moy problème yéfer yi bo gison sonnalu len ñom lan lañu jappon wala aduna rek wama yuhlikuna illa dahr motax sen loi yeb ki xes be de amato ak ma indak ki xes be de la haqqalak mais din al islam yi ki de amna ak motax ñu ne kiko ray nañ ko mañ ko ray amna ak mais keneen ci ne non koku amatul ak perte nañ ko be pare kon ki c'est pas la peine ki duñ ko ray haka kon haka da kon lolu nit ki de ci wara bayyi xel sharia dong mo mando nunu amul benen bu mando nunu nit ki de jalgati limu def keneen mais nañ ko def rek ñu yeb amna mandu bop bop amul
de ko reey nañ ko reey da toj botum nañ toj botum khalas da dag ciirum nañu dag ciirum li nafsu sey mu yem complètement benn na botum ñu benn botum bu joge ki benn bot la momi tam mu am benn legui dina surveiller benen bi pour mu dess hakata loxom la dag ñu dag loxom mu ñam li ke di ñam hakata mu nek nit ku manké momi tam mu nek nit ku manké lolu moy mandu waye leneen lu dul lolu jeng la du firi mandu ko jeng la firi kon baat bi kuko wax yajibu an ya'lama anna min muqtadayatiha al-kabira al-wala'u lillah wa rasulihi wal mu'minin wal bara'u min ash-shirki wal mushrikin mo bobu nak la kenn ñemetul tuddu al-wala' wal bara' mo bobu lañ bëgga ray ci xolu julit yi moy pété nga fété ñi gëm yalla nga nono ñi wéddi yalla baat bobu lañu wax lay kuko wax ñu né non non yi jaar na fi parce que lolu moy ray diiné ci xol yow bu féké né julli bi yéfré bi mo yem ci yow mal faida fil iman mo yem ci yow kon kon yow yow ban sens nga amati ci gëm yalla bu dé alquran ak constitution bi mo yem ci yow kon ban sens ban tiaf nga amati ci gëm kon lutax yalla dila sante gëm lutax mu wacce alquran lutax mu yondi muhammad sallalahu alayhi wasallam limada ko gëna bayyi nit ñi rek ñu tok réglé seen bop mbir yi yow ki gëm lolu ban tiaf ko nga déssé ci ci diiné la shay déssé do dara ndax quran amatul valeur sa kanam parce li taxone quran yow amna leneen ludul quran mo koy doxal kon yow lan nga amati motax noy gis anarchie rek ngay gis rek ciow yu dul jeex rek ak ma tay yu dul jeex ak randal yu dul jeex lolu rek ngay gis me nga gis lu nosé beugante sopante yene wante jam sangante sutura jéggalante dimbalante ci mbax ab santé na lan mo tamo ak santé tahakamna ila ghayrillah parce que até wonan ci ludul yonu yalla parce que lolu yépp tapalé la tiaxan la c'est ça parce que ku ne rek lamu gis rek non fa lay jëm ki jëm sow ki jëm penku ci benn constitution ci benn mot ci benn mbir ñu wuté ci totalement té ku nek ñu né dafa jang droit way akhi amna ko waxul deug way amna ko waxul deug ki né man na né ki taxu da man tané té ñom ñep ci ben article bi lañuy référé limaza kayfa hada mu jur nono jur reyanté jur saga wanté jur gemé wanté ay mbot ya akhi li jar nako sabab bi moy lan innahu aljahl reer rek mo waral lool mais bu du lool dara du ko waral lan mo koy waral dara yow gëm gëna reey nit defa haram khas nit defa haram laal deram defa haram genné deretam defa haram yaq alalam defa haram tuumal ko defa haram fexel ko defa haram sis ko defa haram soxore ko defa haram be yow yeb nga xam ko te tay politique bi yeb moy lool amna nek ci ñom legi adversaire bu deewé rek mu zibilé wallahi bu deewé rek mu zibilé inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xol bobu kuko woyo borom bi subhanahu wa ta'ala toroxna xol bobu kuko woyo borom bi subhanahu wa ta'ala toroxna kon yal nañu yalla sam ar ñu defal ñu tawfiq kon fi ñuy daanele laysa ka bislihi shay'un wa huwa sami'ul basir yalla yi melo kenn melul non lenn melul non te da xam di gis di deg téré bi mu teural dañu atteñu dara melul non
moy alquranul karim kim ñu roy lo fim ñu jaar lo kenn mu ñu fa jaar lo ki ñuy jaamu kenn la ki ñuy waxal ni ñuy jaamo kenn la moy muhammad sallallahu alaihi wasallam li ñuy atté lenn la moy alquranul karim amul lenn lu mel non parce que day am touti ci turuk yalla ki melom alquran bi sifatun min sifatillah melo la ci melok yalla parce que alkalam kalamullah yunusu sallallahu alaihi wasallam yalla ko dey bu jeme ci lu mu beugul mu ne ko dedet du non bayil kon fan ngay amati lenen lu ñuy orienter mbokk yi nañu gëna ragalat yalla gëna farlu wat ci xam suñu diine buñu nax suñu bop ko fi top top lenen be nga genn aduna bi te xamo sa diine moy yow may addu zalimu ala yaday ya laytani takhaztu ma ar rasuli ah ci benen ya waylata laytani lam attakhiz fulanan la hawla wala quwwata illa billah li mo ñoy xar yowul qiyam tay bo mere ben baro ngay mat mune yowul qiyam bo sété affaire yi bi gis deug ñaari baro yi lay dugal mat ko wallahi buma xamone li yonent bi wax ma def ko wallahi buma xamone diw buma and ak mom reral na ma ba deug ñewé kon mbokk yi bu len nangu kenn reral le al haqq huwa al haqq huwa allah wa kalamuhu wa rasuluhu deug mom do ngay deug moy yalla ak waxam ak yonentam nasallu allah assalam wa assalamu alaykum wa rahmatullah